waaw bëggoon nañ la rek may ñu tuuti ci dund ak liggéeyu Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne fekkee nga dundam yow. parce que am na lu ñu jotoon may Serigne Cheikh ak Serigne Babacar Mansour yee passé. waaye Serigne Abdoul Aziz Al Amine nag jege woon ko lool. waaw Serigne Abdou Dey. loo xam ci moom. Serigne Abdoul Al Amine Dey. ziar naa ni mu ci daan taxawee. temm nag moom nag léppi kër gi nag léppi diine gi. moo tax nag wax dëgg yàlla bi mu fi jógee gis nga yu nit ñi ñeme woon te ñemewuñ ko woon ndax léeg-léegi dara xew ci réew mi mu wóor la ni bu sa xel demee Serigne Abdou da ngay xam ni jëw nañ ko moo xam taalibe la moo xam njaboot la moo xam mais léeg-léegi daal dara xew loo xam ni wóor na la ni bu fi nekkoon dina ko faj mbaa mu dénoncé ko waaw. waaw moom buur ñemewu ko woon buur yabu ko woon ab sëriñ ñemewu ko woon ab sëriñ yabu ko woon loolu njub gaa tax ndax dafa juboon li maam Seydi Hadji Malick wax ne as-sidqu wa huwa zinatul muridi dëggu mooy taaru taalibe aadana law minal maridi yal nañu yàlla musal ci fetteeru suñu Abdou dafa dëggu woon waaw moo gën na lewet dom waaye moo gën na wex gaynde bu dëgg taxawee rek mu taxaw lépp kër gi nag xadara bii diine ji tariqa bi xadara Seydi Hadji Malick tariqa bi moom daf doon défendre kër yëpp la daan défendre avec honnêteté ndax dara mas naa ko dégg mu ni bu dee tariqa bi am na buur fëri Cheikh Ibrahima Niass la wax na ko ñëpp la doon défendre tariqa bi moom foofu mën a nekk te di ci yëngatu mu défendre Tiwaawan défendre ñëpp la doon défendre waaye nag rawatina Tiwaawan ci boppam tamit mu di ko protéger di ko défendre teg ko ci njub léegi ñenn ñi ni dafa pànk wala dafa mën a xuloo waaye fekk na ñaare discours bu mu def mu xaw a tàng da dul nett li muy tontu waaye am na leneen loo xam ne jib na tax mu réagir noonu waaw man wax naa ko kër Alaaji Mor Fall bi ma koy introduire ci conférence Alaaji Mor Fall ma ne ko nii ngay def fu ne nga dem fa demal sa bopp sag wér mayu la ko sag jot mayu la ko waaye li ngay bañ mooy yeble ba pare toppaat ca di réparer 1 an wala 2 ans ndax lii nga mën a taxawee kenn mënu la cee remplacer du doom du taalibe yow rek yaa ko mën a defi ni nga ko bëggee mu mel ni nga bëgg mu nekkoon koo xam ne xam-xam ba bari na lool moom itamit nit ñi dañuy réere niveau am waaye kenn raw ko te moom xam-xamam dañ ko garanti ndax sëriñ góor gi Babacar Diop Njaxeer moo wax sëñ Babacar ni ko Abdou Aziz mii ndax dafa teel a nekk ci kanamu sëñ Babacar di ko lalal si jaada di ko ngàbbal setala di ko defal lépp ne ci service am yaa ngi dégg keroog bi ñuy jaale ji Alaaji Mansour Sy Jamil wéyjuram ànd ak sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdou ñoo ngi koy nuyu di ko jaare moom mooy président wu national daayira muxtafina bi atharil abel wal ajdaad moom itamit tibb lool nag ay jikko ci baayam ñoom ñëpp a taxaw tem ngir recopier seen baay waaye moom itamit tibb na ci lu bari keroog bi ñuy dem di jaali Alaaji Mansour nee na Serigne Moustapha Sy Jamil def ne man di Serigne Abdou ragal naa ko ñu mu ma ko kat ndax koo xam ne Serigne Babacar daf la dénk caabeem bu soxlaa jël tijji delloowaat la ba yàgg mu far balaak caabi ja est-ce que sëñ Moustapha ne est-ce que sëñ Babacar ba woo koog leneen ñu ma ko bàyyi ak caabi ci góor gi Babacar Diop Njaxeer ni sëñ Babacar Abdou Aziz mii da nga ko bëgg a bàyyi fii ci kër gi mu toog moromam yëpp dem jàngi bu ñu dikkee di ko raw nee na sëñ Babacar ni ko bàyyi ko fi rek mu toog xam-xam bunt rek la ku ñu ko wan nga gis ko mais xam nga ni bariwul ay poème woy wu mu taalif mais wàllu texte la muy bind ci texte kenn tolluwu ceeg moom li ñuy wax nasr dafa am lu ñuy wax shi'r ak nasr li muy def ci ay texte boo ko xoolee ak riche ga muy riche ak na mu foore la mu ca man néew na ko ko man donte woy poésie du domaine am waaye xam-xam ci fànn yëpp du ma ne da koo ndar kepp mais géeju na ci moo tax ñi jàngi woon ñooñu ñu waxoon ne dañuy dem jàngi te buñ dikkee raw ko ba ñu jàngi jee ba ñëw tey créer al jamiya ittihadul jamiyatul islamique du Sénégal muy fédération des associations islamiques du Sénégal ba ñu ko créer mooy seen président te kat président boo xam ne kenn changé wu ko kenn folliwu ko à vie la daanaka ba ni mu fi jógee kenn changé wul moom moo nekk président boobu. ba pare di jël discours ci arabe yi discours bi wax na mooy nasri bi ba texte yi muy def arabe yi dañuy jaaxle
loolu moo tax OCI bii nga dégg nii conférence islamique bi ñuy daan def nii Sénégal mosu ñu ci impliqué sëriñ si dugal leen ci noonu mais OCI bu mujj bi dañuy wax ni il faut ñu dugal ci kilifa diine yi mais ba ñu xoolee moom lañ tànn ba ñu ko proposé problème mu salaire dañuy déedéet ba ñu ko proposé oto dañu am naa oto ànd ak ñoom ci liggéey boobu ba liggéey ba mucc ayub résultat yi ñu ci am ci bi ñu ko ci boolee daawuñu ko mosuñu koo am ci yu jëkk yi muy def fu ne nag xeebul kenn nag fu taalibe ne fekk na la fa loolu moom daf ko doon sëñ Babacar Si fekki taalibe fu nekk ndax xam nga sëñ Babacar radiyallaahu taala anhu góor gi Maxtar Si fi Faal ci kër xaali dafa feebar te dëkk ba fas du oto du fa dem dëkk ba oto du fa dem mu takk lu fas war fas wa ñëw ba ca yoon wa dex ga nangu yoon wa sëñ Cheikh bi mu koy waxtaanee daf ni keroog na Ali ibn Abi Taalib daan def ca fasam wala jëfandikoo mais ña fekkee te nekk nee nañu dafa forcé fas yi mu jaar ci ndox mi ci ndox moo xam ni utóoru xóotaay bi daanaka mën naa mëdd lu bari mu jaar ci kaw ndox ma génn dégg naa ba mu agsee góor gi Maxtaar Si Faal dafa jóg toog ni ko Babacar Si loo yut fii mu ni ko yàlla jële daan indi Tiwaawan ci man moo ma indi fii góor ga ni ko billaay bu rendi nit terale gan daganoon Assane Fall sama doom ji lañ lay toggal añ tey ndax pas-pas seen pas-pas rek sëñ Abdou nag loolu daf ko jël am na bés benn taalibeem di soppeem muy Xalifa Njaay mi ngi fii ci Pikine papaam gaañu muy góor gi Aliou Njaay dëkk ñàng idi sëñ Abdou ni jarañ di ñëw ci dëj ba ci quartier flottant yi keroog kër Bachir li la teeri ndax xamul kër gi waaye lu gàtt teral na Cheikh Bachir li Cheikh Bachir nee na sëñ Abdou bu la nee ndox loxo ndajoor bi bu càmmoñ baa nga ca poos ba booy rotti sa loxo ndajoor bi nga ko jox rek bu càmmoñ ba agsi indaale loo xam ne mën nga caa dund weer ñoo ko orienté ba mu ñëw keroog kër ñoom Xalifa Njaay fii ci Jidda di jaal si taalibe boo xam ni loolu seede laa ci ndax keroog maa ko introduire man mii maa ubbi jox ko mu wax keroog maa ngi fay jàng sax biit yooyu léeg-léeg ma fàtte ko mu fëtt ma waaw ulaayika qawmun in banaw axsanul bina wa in aqadu shaddu wa in ahadu awfu dafa naa noonu la woon moom laa ko doon bayit yooyu laa ko doon ubbile beneen bi ci des góor gi Babacar Diop Njaxeer doom bi ñu wax Abdou Karim Diop moo jur Pape Diop Njaxeer mii ñu tuddee Babacar Diop moom itamit di ko baax moom itamit di ko am yitte di ko jàmbaare di boroom xam-xam nekk imam fële ca Kër Massar dafa liggéeyal tariixa bi keroog bi papaam gaañoo góor gi Abdou Karim Diop Serigne Abdou déplacé na ñëw si pour jaal si Pape Diop ñëw na pour jaal si ko ñaax ko ñaanal ko tabaarakallaahu loolu yëpp nag yenn xeeti nawloo yi boo ko dee nawloo njaboot goo xam ne nii yëgul ci boppam benn daraja yëgul ci bopp benn valeur yëgul dara loolu dafay wane ni kii xeebul kenn yàlla rek a ko ñor jaar bi nag daf ko fonkoon jaar général daf ko fonkoon li Serigne Moustapha wax ci ngee ngi new bi muy joxe déclaration bi muy wax ni mi ngi woo ñëpp wax ni dina woo ñi mu war a woo ñëpp dina leen woo ña nga xam ne xalifa bi moo leen war a woo war naa woo ñëpp sax ku ko ci neex war na la woo ndax ku ci ne am na accès ci yow waaye tamit dafa jàpp ni duñ la jox lépp nga jël lépp moo tax mu jël la mu cay jël xalifa bi mu ni ko nag li ci des delloo njukkal nga woo ñi waaye bu sañoon ñëpp képp kuy taalibe ziar boobu nga ñëw ci Sëriñ Moustapha wax na ko Sëriñ Abdou moom itamit tabaarakallaahu Alioune xam nga sama digganteeg moom ndax ba ngay def sa conférence bi te mu war a ñëw teewe ko keroog bi mu may yónni daf ma ni benn soppe Sëriñ Abdou boo xam ne amul Sëriñ Abdou sago moo am conférence ma waroon caa dem nga demal ma fa ma ñëw fekk nga dajale àddina bi yëpp di ko xaar ma ñëw nga jox ma considération bu toll ni ba nga ko waroon jox ma def waxtaan bi woo ko jox ko compte rendu waaye la nga ma joxoon ma bàyyi ba mu am at ñu daje ca veillu après le lendemain gàmmu ma ne ko Alioune wi naan ma ngi ma yebaloon jox na ma enveloppe bu duun waaye ñaanal ma ci mi ngi ma denc mu dee ba daanu suuf waaye tabaarakallaahu moom itamit muy ku baax macha allah di ku
di borom taxawaay di borom yitte di borom ñëpp apprécier nañ ko di borom taxawaay di borom pas-pas di borom tabaarakallaahu jël ci papaam daal jikko yu bari allahumma la adurru kon loolu rek lañu amoon luñ ci wax ci sëriñ Abdou Al Amine du jeex waaye nag wax ji bu ma ko barilee mën naa am waaw ñu dolli ci waaw parce que moom dafa nekk koo xam ne wax ci moom warul doy parce que taalibe yi dañuy bëgg di tuuti di ko dégg mbaaxam rek waaw mbaaxam rek yi mu def ci yu baax yëpp da ngay dem ba teg micro bi door a yu baree door a ñëw sa kaw te damay faral di wax nag wax moom boo demee ba sonn noppil boo demee ba li nga xamoon jeexit noppil waaw parce que suñu Cheikh naan ñi yàq wax mooy ñi nga xam ni xamuñu ba pare duñu noppi ak ñi xam di wax ba la ñu xamoon jeex te fas ñu yéene noppi waaw booy wax boo demee ba xamatoo li ngay wax da ngay noppi boo xamul it da ngay noppi dinaay faral di wax ni waxtu wëlbatiku di waxtu ba yàq ko ci lu matul waxtu jaru ko waaw waxtu dellu nag di waxtu ba yàq ko ci lu matul waxtu jaru ko kon tabaarakallaahu ñu ngi lay sant bu baax Alioune waaw tàggatoo bi de mooy sant Wilane TV ndax day télévision boo xam ni cible la ci àddina bi yëpp tabaarakallaahu xam naa nag ganaar gu sab fu nekk la ñuy déggee baatam ba booy ñëw di ko dóor si bomb ngay yor waaye boo ñëwee di nga fekk ni ndekete yitte la ak pas-pas ak jom ak xerañ ci li muy liggéey waaye nag dëgg-dëgg sax nag force ba ak matériel yu toll noonu sax yàlla xam na ni dajeegul loolu duma ko bañ a wax parce que damay xam ne taalibe buur la buuru see yelwaan folleeku waaye Wilane TV nag ñi nga xam ne dañuy soppee kër gi te am ay moyens di ko def fu bari te nit ñaa ngi koy dégg ndax fu fi taalibe dugal sa alal taalibe yëg nañ ko te dinañu xam fa nga ko dugal ndax moo gën a yell wala am na feneen fu ko gën a yell su ko defee nag du ñu jam sax fi ñuy dugal ndax ko am sa alal moom ko di ko joxe am nga droit joxe ko waaye day am fu mu gën a yeyee te télévision bii nga xam ni tabaarakallaahu télévision diine la télévision kër gi la ak li muy liggéey nag wax dëgg yàlla bu ñu sañoon dégg benn taalibe boo xam ni dafay jékki-jékki ni Wilane TV kontaan naa ci sortie bi nga def keroog ca Tiwaawan wala nangam wala bi nga jëlee sëñ Bay Abdou caméra bii maa la ko jox wala projecteur bi maa la ko jox wala imprimante bi maa la ko jox wala table de mixage bi maa la ko jox te caméra yi ay façon la te télévision bu nekk da ngay soxla ay caméra yu baree yoo xam ni ku ne xam ne ni bii jël côté bi ak bii jël jàkkaarloo bi en face ak bi nga xam ne day balee mbooloo mi yooyu yëpp ay matériel la yoo xam ni ak bi def direct yooyu yëpp am na te nit ñi ñu ngi fi yor alal ju dul jeex nag wax dëgg yàlla di ko def ci loo xam ne nii nag comme yàlla nee na wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallah te am na ñoo xam ni ba àddunay tukki nitay wax ni jox leen ko waaye jox ma man duñ ko wax mukk duñ ko ŋaan mu nekkit koo xam ne ku yaru la moom Alioune Wilane di directeur bi di ko baax wax dëgg yàlla yi tamit du ko set loxo du ko xàmmee nag ndax du caagi nag lu nit wax rek mu dal ko yóbbu tasaare ko xelam mu ko yàlla may ak xam-xamam ak sellam tax ne dina tëju biir néegam di ko étudier waat di vérifier ba xam ne bu génnee jariñ du lor mu génne ko bu fekkee ne bu génnee lor wala mu yàq du ko génne kon tabaarakallaahu loolu rek laa doon tàggatoo ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan yéen yàlla doole la tawfiix waaw salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu